fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi pour vidéo bu ñu mën ci doon nga mën ko njëkk. di am mbégte saa su ne defal leen vidéo temps yi vidéo yi bëriwul noonu mais dinaa fexe retour ba def le maximum de vidéo xam nga rek weeru koor weeru jaamu yàlla la donc dañuy xaw a laaxutu un peu mais dinañ ñëw génn andi thème yi découverte yeeg yooyu dinañ def le maximum ba andiwaat ko si chaîne bi la donc ziar naa leen bu baax tey nag damay ñëw wax si Sofiane Diop parce que dossier bi am na lu ci bees li ci bees nag tey lañ ko xam si taskatu xibaar yi nekk fii ci réew mi ak bitim réew sax ñu xamal ñu fédération bu Maroc contacté nañ ko xamoon nañ ne contacté nañ ko waaye xamuñu woon ne ñoo ngi doon discuter te ñoo ngi si dossier bi ba tey maintenant pour sénégalais yi di wax ne topp benn jour ñàkk fayda la ñàkk fayda yéen a gis waa Maroc naari moom pareeguñu si Sofiane Diop bon man damay joxe information dem sama yoon je pense que wax naa si li ma si war a wax en 10 minutes expliqué naa xam nga donc man moom fi ma teg sama tànk bu mu ko teggi jour bu la soxlawee du benn appel moo koy def du allo Sofiane Diop ñëwal mu ne la may ma xaar après nga dem toog man loolu la mais sélectionneur moom mooy sélectionné ku ko neex mooy sélectionné ku ko neex ñun li ñu mën rek mooy alerter wax suñu xalaat wax suñu gis-gis jàpp ne keneen mën na am benn xalaat mën na am benn gis-gis xam nañ ne soxla nañ jour bi man wax naa leen ne mois de juin la moom day du mënati dem espoir donc boobaa Sénégal la fi taxaw ak Maroc ak kii di France te xam nañ ne aussi tamit moom li mu ñëw Sénégal vacances sax moo ëpp ñoom naari sax xam nañ ko xam nañ ne à chaque fois day ñëw Sénégal moo ak Sénégal jour yu ñu am moo tax ñoom dossier bi bëgguñu ko bàyyi mu sedd parce que bu ñu ko bàyyi mu sedd rek Sénégalais bu ñu si duggee af lépp mën na nekk si côté Sénégalais c'est que Aliou Cissé moo jël dossier bi tekk ne dinaa wax ak moom la si am te ay CR Seck laa gën a yaakaar ñu joué si un grand rôle am ay CR Seck xam naa ne et même les cadres de l'équipe nationale du Sénégal cadres yi dañoo bëgg dara coupe du monde te xam nañ ne ñoom defuñu ku nekk xam nga sa morom quoi nit bu duggee si terrain sax ñu classe 11 xam nga ki la mën ak ki la mënul ki nga daax a football ak ki la daax a football ki la mën a apporter si équipe ak ki la mënul apporter joueurs yi xam nañu football xam nga donc benn Sofiane Diop c'est un grand fan de Sadio Mané rek la bëgg donc man moom am naa espoir ba tey mais espoir bi lenn rek moo ko mën a taxawal dëggal ko mooy suñu coach bi ça dépend du coach en fait coach bi moom yor na équipe yor na groupe ñoo gagné coupe d'Afrique dem nañu barrage coupe du monde bu ko neexee mu yem foofu woowaat joueurs yi ñu dem mérité nañ ko quoi mérité nañ ñoo newoon coupe d'Afrique xeex nañu rayante nañu état d'esprit bi c'est normal am nañu solidarité seen biir bëggante nañ kii di toog ba xam ne voilà kii teg titulaire moo la joué ak yooyu noonu y a pas de souci mais bu fekkee dañu am ay objectifs fële na les coupe du monde wala boog fédération sénégalaise de football wax ñu lu leer bu fekkee objectif bi mooy génn poule boo pare nga toog garaaw luñ mën nañu yóbbuwaat même équipe bi bu fekkee ne dañu bëgg dem ba demi final donc foog ñu defar groupe bi quoi Covid day am blessé day am ban forme mooy am xam nga te coupe du monde bi dafa nekk benn coupe du monde bu xaw a spécial dañuy jouer saison bi arrêté dem jouer coupe du monde war a ñëw c'est un peu compliqué c'est dans 8 mois donc foofu lépp nga war a mën a taxawal waa Maroc nag ñoom loolu la ñu xam quoi suivre ñu ko moom kese am na benn boy at yi tam ñoon tudd noonu mën a football sax boy bu karat bu mu mën a football xam nañ ne ñoom tamit dañuy dem coupe du monde instant yi nii convaincre que joueur mën na nekk te même Sofiane Diop moom tey jii mu dem Maroc jouer moo gën a gaaw mu ñëw Sénégal jouer Sénégal concurrence boo xoolee joueurs yi benn par benn waa Maroc mën nañ ko jaay loolu quoi mën nañ ko jaay gis nga fii GS moo waroon ne normalement patron bi mais dafa jotee suñu coach suñu entraîneur bi du coup yow mën nañu jouer le rôle de créatif fii boo fi ñëwee da ngay titulaire alors que Sénégal man mii xam naa ne mënul ñëw rek titulaire am na talent bi mais kenn mënu ko wax loolu naka yow saa da ngay ñëw tey suba nga titulaire mënul nekk quoi donc ñoom dossier bi xam naa ne ci côté boobu la ñu si joué muy kii waa Maroc en tout cas man li ma ci war a wax je pense que wax naa ko si def naa ci vidéo defati naa si vidéo xam nga donc li si des Aliou Cissé moom moo mën a xam ndax intéressé na ko wala intéressé ko du moment que moom nee na joueur bu mën a football la moom Aliou Cissé moo ko wax nekk na ak groupe am bi am na lu ñu ci war a mën a yokk ñii fi nekk am nañu solidarité def nañ lu ñu war a def am na lu ñu def nañ lu kenn deful mais équipe bi war nañ si mën a yokk dara donc loolu ak kàddu yi Aliou Cissé dina wax ak moom expliqué na ko fii ak bi mu defee interview bi léegi wax na fekk moom ba dossier bi avancé un peu mbokk yi li mu nekk vidéo bi maa leen di jaajëfal dañu wax ba beneen sur Senfootball TV. fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi